salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 lii ñu tuddee soleil d'or wala boog dàll or muy trophée bi nga xamante ni ki nga xamante ni moo ëpp ay but ci li nga xamante ne mooy top 5 league si muy juróomi championnat yi gën a mag foofu la ci tugal moo koy gagné moom la ñuy tuddee dàll or jamono yi ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia mooy benn sénégalais bi nga xamante ni bokk na ci top 40 joueurs yi nga xamante ni jamono yi ñu ngi xëccoo trophée boobule. ci fàttali juróomi championnat yi gën a mag ci tugal képp ki nga xamante ni moo nekk meilleur buteur ci juróomi championnat yooyu la moo koy gagné ki nga xamante ni nag moo jiitu ci jamono yi mooy ki nga xamante ne mooy Lewandowski. moom Lewandowski jamono yi moom mën nañuy wax ne bu fi championnat yi amoon moom moo koy gagné te moom sax lim jiitoo gaañi dafa bari ndax kat Lewandowski marqué na lu toll ci 35 bii jamono yi ki nga xamante ne moo nekk deuxième mooy Cristiano Ronaldo am 25 bi kon di bi dox na diggante ki nga xamante ne mooy Lewandowski ak ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo. keneen ki nga xamante ni nag moo ñëw ci troisième place bi mooy Lionel Messi moom 23 bi la am waaye nag ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia nga xamante ne mooy benn sénégalais bi nga xamante ne moo nekk ci top 40 bi jamono yi mu ngi 36e te moom 14 bii la daal di marqué kon daal ki nga xamante ni mooy Lewandowski jamono yi bu fekkonte ne mbir mi yem na fi moom mooy gagné loolu ñuy tuddee soleil d'or bu championnat bi jeexee nag ci la ñu koy joxe ki nga xamante ne moo ëpp ay but mooy gagné li nga xamante ne mooy trophée boobule. Ligue européenne des champions dinañu jouer li nga xamante ne moom la ñuy tuddee quart de finale retour yi tey jii ñaari match nag moo am muy diggante Chelsea football club ak ñii di Porto ci match aller ba Chelsea moo dóoroon tey jii moom mooy dalal Porto waaye nag beneen match bi nga xamante ni moo war a wax diggante Paris Saint-Germain ak Bayern Munich ci fàttali waxoon nañ leen ko démb Abdou Diallo entraîné woon na bokk na ci groupe bi nga xamante ni dinañu jouer match bi war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Bayern Munich Bayern nag am nañu ay manquant ay joueurs yi nga xamante ne dañoo blessé duñ mën a bokk ci jongante gi waaye ak lu mën a xew dinañuy def seen kéem kattan ngir mën a jàll ci kanam Paris Saint-Germain donte ne dina nekk lu jafe Chelsea football club nag moom tey jii bu fekkente ne gagné na ci kanam Porto moom dina xaar Real Madrid mi nga xamante ne dina jouer suba ndax kat képp koo xam ne génn na ci match boobu war a dox diggante Porto ak Chelsea moo war a daje ak ki war a génn ci Real ak Liverpool Real Madrid nag moom suba lay jouer contre Liverpool moo gagné woon match aller bi waaye nag ñu ñàkk seen latéral bi wala seen attaquant bi nga xamante ne mooy Lucas Vazquez bi nga xamante ne moom mooy joueur bi si daan ëpp li muy utiliser ndax dana ko jouer comme latéral wala boog comme ailier moom nag dafa daal di blessé kii di xibaar yi sax ñu ngi fesal ndax ki nga xamante ne mooy Lucas Vazquez ndax dina jouer ti ak Real Madrid ndax moom contrat am ak Real Madrid daanaka jeex na ay weer képp ci des te buy sukkandiku ci kii di xibaar li des ci saison bi kii di Lucas Vazquez du ci football kon carrière am ak Real Madrid mën na fi jaaree jeex voilà beneen match bi nga xamante ne war na dox diggante Manchester City ak Dortmund boobu itam suba lay doon. Mbaye Diagne ak ay naataango muy West Bromwich Albion ñoom nag jamono yi ci xeex bu métti la ñu nekk ngir mën a des ci English Premier League bi gannaaw bi nga xamee ne dooroon nañ Chelsea semaine passée dóor yu métti foofu la ca Stamford Bridge dal dinañu koy tullanti ndax kat démb dañoo dóor Southampton dóor yu métti Mbaye Diagne sax nekk li nga xamante ne mooy passeur décisif gannaaw bi nga xamee ne bitax la woon ci match bële contre Chelsea démb mu nekkaat passeur décisif mu nekk ñaari victoire yu am solo ci West Brom ci fàttali ñoom 19e la ñu nekk bu fi championnat bi amoon dañuy wàcc waaye yool bi ñu jël bu fekkente ne dakkul dinañu éegaat ndax kat mën nañu wax ne 8 points moo dox seen diggante ak Newcastle United gi nga xamante ne jamono moo nekk ci 17e place bi. ki nga xamante ni nag moom mooy Boulaye Dia moom ab blessure la am moom ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Stade de Reims ak ñii di waa Nice ci weekend bi ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia daal di am blessure ci li nga xamante ne mooy dojoor bi donte ne xamuñu ñaata temps la koy jël ndax garaaw na wala garaawul waaye ak lu mën a xew Boulaye Dia moom blessé na te jamono yi comme ni leen ko waxee bokk na ci top 40 joueurs yi nga xamante ne ñooy xëccoo lii ñuy tuddee soleil d'or. Jaraaf de Dakar ak Coupe CAF ñoom nag gannaaw bi nga xam ne dañoo dooroon ñi nga xamante ne ñoo di Salitas ci match retour bi ñoom jamono yi dañoo door Salitas aller ak retour am lu toll ci 7 points jamono yi sax ñoo topp li nga xamante ne mooy seen groupe boobule kon Jaraaf mooy jiitu ci groupe am benn match rek lay xaar bi nga xamante ne bu fekkente ne gagné na ko dina dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy deuxième tour yi ci li nga xamante ne mooy Coupe CAF boobule.